toutes les familles impactées, 162 parcelles la dans les 162 parcelles alors am nañu dëkkoon am nañu dëkkul le problème fondamental mooy tey mooy suñu troisième mois jour pour jour alors bu ñu daaneele suñu kër yi ba léegi comme ni ko suñu naataango bi waxee nit ñaa ngi dund ay jafe-jafe yoo xam ne nii mënu leen ko sax imaginer socialement psychologiquement financièrement et moralement parce que nous avons été atteints dañu maanaam laal foo xam ne alors fu laal mën a yegg ci doomu aadama lañ ñu laal. njaboot yi tas nañu nit ñi xiif nañu ils sont dans le désarroi nit ñi ñàkk nañ seen xel sax ñàkk nañ ko et ñu ngi commencé ñàkk suñuy mag parce que affaire bi dafa même attaqué suñuy mag yi nga xam ne nekkoon na suñuy biir kër am na ci ñoo xam ne déjà faatu nañ parce que ay pression moom lañ ci jëlee ak ay dépression am na ci ñoo xam ne fii ci ñun tey des anciens retraités ñu nga toog cloîtré wu ci seen ruq ñoo xam ne démb da nga leen daan fekk ci seen buntu kër ñu nekk à l'aise téye seen i sët alors nekk ci jàmm am na ci ñoo xam ne tey jii seen kër yi yëpp j'en connais une famille boo xam ne këram juróom-benn chambre à coucher néeg bu nekk douche fa nekkoon tey amuñ fu ñu demee douche am na ci ñoo xam ne tey jii dañ leen abal ay poulailler yoo xam ne dañ ko defar ñu ngi fa dëkk am na ci ñoo xam ne nii seeni famille ñii nga Touba ñii ngi Aneen ñii ngi Kaolack tasaaroo nañ famille yëpp tasaaroo nañ mbokk yi nekkoon fii yëpp tasaaroo nañ. ñuy xaar mooy ñu indemniser ñu comme alors dañoo ñëwoon par surprise nappaaje ñu noote ñu alors toroxal ñu muñ ñëpp ànd ak tey ak dal ñu ne ñu danañ leen dédommager jàpp nañ procédure bi ne nañu ba préfet wan ñu alors le document des impenses ne li ñu waroon a calculer yëpp ak def nañ ko léegi jébbal nañ yëf yi à qui de droit jébbale boobu lañ bëgg ña ko yor ñu gaawantu ci lillaahi waral sori balaa dégâts yi gën a ëpp nii parce que nit ñi commencé nañ am ay dépression commencé nañ sonn coono boo xam ne nii c'est incommensurable kenn mënu ko natt kenn mënu mais booy da nga xaar mais da ngay xaar di dee ndànk-ndànk c'est la mort dans l'âme et on est en train de mourir à petit feu. dossier bi lan lañ ci wax. dossier bi daal ne nañu pare na techniquement pare na léegi xam naa le préfet à part le préfet sax y a des autorités bien indiquées ñu njëkkan wax nañu dossier bi actuellement mu ngi ci loxo yu wóor mu ngi ci kaw léegi nag la ca des mooy décaisser alors xaalis bi pour nit ñi ñëw jot li ñu war a jot alors ku nekk dem defi li nga war a def parce que ñu ngi dund situation boo xam ne kuñ ko waxul it war nga ko xam bett la ñaari fan ci sa kër toj sa kër ci situation bii ni mu demee ak actuellement ni ñuy dund ni àdduna bi méttee kuñ waxul ne lii métti na aussi war nga ko xam mbir mi nag ñun ñu ngi xaar di interpeller le chef de l'État di interpeller toutes les responsables politiques yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Kaolack